dem rencontre axlu làmb ak le président de la république ñu gis ne dañu xëy tey coow li bari na ñu ci bëri dañu ŋàññ askanu làmb axlu làmb ba yow naka nga ko gisee bés ba yaa nga fa woon yaa ngi woon teew ci jotaay bi. man nag du ma ŋàññi parce que damay wax ni plafonné nañu man bés bi moom làmb yóbboo ma siyaare yonent bi dama ne man plafonné naa kon kooku ci cadre diine la parce que yonent bi moo ñu gën ñun ñëpp mais làmb bu la yóbbu ba président de la république di la recevoir ci biir palais de la république am na ñu dund ba dee dugguñu palais de la république am na ñu dund ba dee gisuñu président de la république am na ñu dund ba dee Macky Sall woowu leen kon lii nga xam ne président de la nous tous nous étions excités kenn ku ci nekk wax doléance bi nekk sa biir xol nga wax ko président de la république képp ku fa nekk keroog rek jàppal ne liggéey nga lu tax nga dugg biir palais de la république ndax déjà pour nga dugg fa rek problème la yow est-ce que da nga jékki-jékki de dugg liste moo la fa dugal liste ba mu la fa dugalee bi ngay dugg dañoo nangu sa téléphone ñu dugal la biir palais de la république fi nga xam ne Léopold Sédar Senghor jaar na fa Abdou Diouf jaar na fa Ablaye Wade jaar na fa Macky Sall moo fa nekk tey kon plafonné nga ndax président de la ba pare président de la république daf la déglu yow askanu làmb daf la déglu lu war a mat 3 heures de temps ba pare def li nga xam ne moom lañ doon xaar ci moom ne société yi naa wax ñu jàppale leen yëkkati xaalis jox askanu làmb jox promoteurs yi ne leen doxal leen loolu ku mu doyul dara dootuloo doy coow li nag bu baree nga xam ni tong-tong yi naat la saa yu wëree réew rek donc yaa tax waaw. li mu ci gën a impressionné mooy maanaam li mu ne man dinaa jàppale njabootu làmb ndax làmb mooy suñu culture mooy suñu cosaan mooy suñu sport national. léegi am na ay digg yoo xamante ni digg na ko njabootu làmb. non dafa jëfe diggewul mais balaay loolu dafa am lu président de la république def te di yow seetluwuloo ko. muy lan yow sa ngéwél réer na la tuuti. déedéet sama ngéwél du ma réer. bi ndikk ci nee dar kii nu mu tudd waykatu séeréer bi. Mbaye Ngum ne dar mais président dafa ne ana sabar yi. boobu sabar yi ñu téye ci bunt. dañ leen téyewul ci biti mu ne ana sabar yi. Farba Ngom ñëw ci micro bi ne président nee na ana sabar yi ñu dugal sabar yi bàkk njaajaan jinne xam sa kër te xamoo këram njaajaan jinne gisoo loolu waa kër Papa Seck yi teew. waaw mais Ngom teew. loolu gën a neex président yàkkamtiwul benn yoon ñëpp la déglu 9 orateurs la ñu tànnoon mais ñaata nit ñoo wax 12 orateurs ñoo mujjee wax. mu déglu leen ba pare may ñu 330 liggéey ne ku amul 35 ans mbër yi jël leen lii communicateurs yi jël leen lii gars yi jël leen lii jël leen lii wàllu kër jël leen lii def leen lii du diggee lu mu def la kon bravo président de la république lii la ñuy xaar ci moom. kon sa teew bi nga teew ci biir présidence si c'était à refaire nga defal. président de la république waa bërki démb bi Covid bi amee Ousmane Sonko wuy jiwul président de la république Khalifa Sall wuy jiwul président de la république Malick Gakou wuy jiwul président de la république Barthélémy Dias wuy jiwul président de la république gars yi wuy jiwuñu président de la république institution bi la gars yi wuy jiwuñu Macky Sall dañu wuy ji institution bi c'est le président de la république de tous les sénégalais yow dina la woo nga naan c'est que c'est-à-dire